voilà mbokk yi dama gis sànq ci réseaux sociaux yi mu ñu ne am na ay kuluna ñu ne dañuy manifester bon gis nga leen ñu ngi ne lee fële ils sont même pas 10 personnes ñu ngi jëlee dañuy sol rouge nee nañu policiers yi ñoo leen bloqué fële donc gis nga ñoom fii lañ nekk xaaral ma tourné léegi ngeen xool caméra bi ñun fi ñuy def suñu manifestation ñun fii la ñuy defee ci stadium bi ñun ci stadium bi la ñuy defee suñu kii voilà ñoom ils sont là ñàkk fayda xool leen fële ils sont à peu près ay kuluna gis nga leen ne la en rouge ñoom ñoo nekk foofu dinaa ko publier comme ça il rétablit toute la vérité ñu ngi nii ils sont même pas 10 personnes bu leen policiers yi bàyyi woon fii léegi gars yi def leen néew donc ñun fii la ñuy defee suñu manifestation donc on est loin voilà on les laisse faire ñu bàyyi leen ñoom ñu def seen yëfu conneries yi voilà waaw ñu leen bàyyi leen voilà ça n'a rien à voir ñoom ñu ngi ne leen policiers yi ñu ngi fële c'est des idiots on les laisse là non on les laisse là ils représentent rien ñun fii la ñu nekk bon faut pas gars yi di manipuler il y a aucune manipulation possible ici. On a fait une manifestation exceptionnelle qui rentrera dans l'histoire du Sénégal. Ñoom ñu ngi fii ils sont 10 personnes am jot voilà bàyyi leen foofu